alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu bokkal mbooloo mii di xuraasul iraada ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp bàyyiwuñu kenn te nag dañuy dem ci raful amali saalihati fawran waxtama umil yéegu jëf yi baax yi nga xam ne yonent bi daf ko ràññale wax ne yooyu jëf moom ba muy egg rek lañ koy yëkkati ci saase mu yëg asamaan dem ca àlliyina fa yàlla wax ne kalla inna kitaabal abraari la fi àlliyina rawa ibnu maaja wa ibnu hibaan fi sahihihi an ibni abbasin radiyallahu anhuma an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal salaasatun la tartaficu salaatuhum fawqa ru'usihim shibran rajulun amma qawman wa la ukaarihuun wa imra'atun baatat wa zawjuha alayha saaqitun wa axawaani mutasaarimaani. tey lañuy dem ci yéegu jëf yi dem asamaan ak li tax Sëriñ Tuubaa wax ne asamaan a ngi jooy ay nit, suuf di leen jooy, suba yi di leen jooy, yor yi di leen jooy, ngoon yi di leen jooy, guddi yi di leen jooy. te ma déggoon ci xale yi kenn koy wax naan tabkir aradi alim, kooku amut, loolu amut. man dégg naa benn mbokk ci salafis yi mu wax loolu, waaye la mu layee mooy njuumte la. dafa layee ba doomi yonent bi génnee àddina te asamaan si xiin di wicc wiccal, ñu ne génn doomi yonent bi tax yonent bi leen déet, asamaan du xiin aka wicc wiccal ngir juddu kenn mbaa deewu kenn. xam nga loolu saa'ir la, soo xamee nit ñi lañ ko gisoon di ko wax. yonent bi weddi na loolu taxul, mais yonent boobu ci boppam mooy waxaat ne bu nit génne àddina asamaan da koy jooy. léegi nag yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata, loolu mooy problème mu mbokk moomu. man al imaanu bil ghaybi, léeg-léeg nga gis daa yi boo xam ne day def daawa yor ay diplôme, ñu ne kii mina du'aat, muy dajji bi daa nee na, waaye léeg-léeg mu dajji loo xam ne moom da koy dugal ci kéefër, te moom mi dajji loola du ko xam. asamaan si dafa feeñ xiin di wicc wiccal, ñu ne deew ak diw a tax, yonent bi ne déedéet, asamaan du taw ak si wet ngir deew ak diw. waaye yonent boobu moo wax ne bu nit génnee àddina suuf si da koy jooy, asamaan da koy jooy. waaye jooy asamaan ak jooy suuf daa bokk ak jaww ji di xiin di taw. asamaa u mooy lépp lu la tiim, niir yi buñ la tiimee di taw, asamaan saa ngi taw ngay wax. te boo jëlee roplaan léegi nga romb niir yi dem te jeneen jaww joo xam ne ab taw amu fa. waaye ndeysaan cadre yi gaa yi di waxee, maanaam xol du ñàkk xam-xam, ñoo maraw fuuf, waaye dañoo wax ne xubbuka shay yu'mi wa yusim, waaye bughduka shay it kadhalika. maanaam da nga bëgg leen ba nga gumba tax lu nga loola ba sa xol dootu gis du loola, waaye da nga bañ leen itam ba doo gis daraam. bu waxee luy dëgg sax sa xol bi day silmaxa ba lay wam ca am doo ko gis, danga koy weddi te fekk yaa nekkul ci dëgg. tey jii nag lañ koy leeral bis ni ki tey. yonent bi nee na ñett ngi nii ñoo xam ne
seen jëf du yéeg asamaan seen ak julli du yéeg asamaan lu tiim ab sibre ci seen bopp ya nga daal di ci xam ne ak kon léegi jëf yu baax yi la ñuy yéeg asamaan kallaa inna kitaabal abraari la fii dafay lii na buñ xëyee di la bindal lu baax di la bindal lu baax di la bindal lu baax ba jant bi so lu baax loolu day yéeg dem lii na kon fi nga doon jëfe lu baax ak fi si la baax doon jaar ba dem lii na jeexit am na fa jeexital ñu ne ko moo yonent bi ñooñu ñan la ñi nga xam ne seen julli lu yëkkati ko lu tollook seen bopp ngir yéeg asamaan mu ne góor goo xam ne dafa jiite aw nit te ñoom ñu sib ko sib jiite ga sib nit ka foofu ato yi ba dee nga fa rajulun amma xawman nga ne kon al imamatul rijal laa li nisa ndax rajulun la wax amma xawman wowum la ukaari un te fekk ñoom dañ ko sib xam naa ne ñay bañ doom ju ñu takku ndey ja nekk ilimaan ca fañ ko xamee kaari xóone ji moo tax ndax du ñàkk dina fa am ñu fa nekk ñoo xam ne du leen neex xëy na loolu la xëy na dama ko jot nag waaye gëstu juma ko ci téere yi mag yi ba noppi waaye dama ñaan jot ci ne loolu la ak jigéen joo xam ne dafa fanaan borom këram mere ko ci luy yoon ndax kat jigéen am na fu muy toll lay am ngànt ca lañ koy doyee ku ca bëgg a forcé mu lànkit soo ko ca meree yaay dugg safara waaye moom yoonam nugi ci ndax ca la ko yàlla sant la nekk waaye nag bu ngànt amul dara amul borom kër ga soxla ko mu lànkal ko mu fanaane koo mere bu jugoon di jullee ka naafila nu mu dugg ci it julli ga du yëg boppam ñu ne ko ak kan mu ne ak ñaari mbokk yi meroo kenn du tudd sa moroom ba ba ñuy juboo loolu mooy salaasatun ñett ngi nii laa tartafi'u du yëkkati ku mukk salaatuum seen ak julli fawqar aussi mbatim seeni bopp shibran lu tollook ab sibre mooy baatu bi mooy genn waa mooy kaar mooy kaaru mètre mètre boo ko xaajee ñeenti xaaj benn ba loolu mooy shibran ñu ne ko kan mu ne rajulun amma xawman góor goo xam ne daa jiite aw nit nga xam ne kon góor yi doon ilimaan wowum law kaari un te ñoom dañ koo sib bëgguñu mu jiite leen wam ra atun ak jigéen joo xam ne baatat fanaan na wa zawjuha alayha saqitun te fekk jëkkëram mere ko waaxawaani mutasaarimaani ak ñaari mbokk yu meroo ba ñuy juboo loolu moom safaan bi la yow nag yaa cee xame la safaanoog moom kon kuy jiite aw nit te jiite ñu ànd ca si buñu ko seen jëf leen a yéeg jigéen joo xam ne ji merlawul jëkkëram buddi ci soxla ko bu julee yàlla dana ko nangu ñaari mbokk itam bu ñu meree baante bis bu ñu jubooyee lu ñu jaamu yàlla da koy nangu waaye jamono ji ñuy meroo fekk juboowunu seen jëf du yéeg ci asamaan ñu demaat ci beneen riwaaya bu Tirmisi ak Ahmad njële ko ci Abdullahi ibnu Saib radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana yusalli arba'an ba'da an tazula shams qabla dhuhri wa qaala innaha saa'atun tufta'u fiha abwaabu samaa'i fa uhibbu an yas'ada lii fiha amalun saali'un moom Ahmad nettali na ak Tirmisi jële ci Abdullahi ibnu Saib mu wax ne Yonent bi dafa daan julli bu demee ba jant bi nekk ci digg bopp bala moo tàmbalee bëgg a weng nga xam ne buy weng la julli tisbaar di jot daana fa julli ñeenti rakka ñu laaj ko ne ko waa lan moo tax bu jant bi demee ci digg bopp balaa jeng rek Yonent bi nga daal jóg julli ñeenti rakka mu ne leen loolu li tax ma di ko def mooy jamono jooju dañuy ubbi bunti asamaan yëpp te buñ ubbi bunti asamaan yi
jëf yu baax dañuy yéeg heure boobu ma bëgg heure boobu sama jëf ju baax yéeg ci kon nga xam ne bu jant demee ci digg bopp balaa dem ci waxtu tisbaar boo julee ñeenti rakka ci saase immédiatement la rakka yi yéeg su fekkee ni amoo mbokk moo xam ne dangaa meroog moom te jubóowu leen waaw boo amee nag mbokk moom meroog moom te jubóowu leen du yëg loolu yaa koy xamal sa bopp léegi loolu nii la tëddee dafa wax ne moom Abdullah ibnu Saib dafa wax ne kaana nekkoon na rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yusalli di julli rakka arba'an ñeenti rakka baada an tazula ashams jamono joo xam ne jant bi nekk na ci digg bopp bay wàngar ji ku di jëm côté sowu ba qabla zuhri bala moo julli tisbaar ñeent ñu laaj ko ne ko lan moo tax ngay def loolu xaala mu wax ne inna asaatun loolu kat waxtu la woo xam ne tuftahu fiha abwaabu samaa yi dañ fi ubbi bunti asamaan yi fa uhibbu nag ma bëgg an yas'ada li yéeg ñeel ma fii ci waxtu amalun saalihun jëf ju baax kon jëf ju baax day yéeg asamaan wax nañ ko ci biir hadis bi waxtu jant bi nekk ci digg bopp bay wàngar ñi ku jëm sow itam bunti asamaan yëpp dañ leen kàccit ubbi loo fa jëf yàlla da koy daal di jot ci saase day yéeg ci asamaan ya ba léegi Abu Ayub radiyallahu anhu ansari nee na yonent bi day dégg jële naa ci moom mu wax ne arbaun qabla zuhri ay ba'da zawali laysa fi inna taslimun tufta'u lahunna abwaaba samaa'i Abu Daawud nettali na ko hadis bi ci topp mooy hadis Abu Ayyub al-Ansari bi nga xam ne Abu Daawud moo ko nettali wax ne ñeenti rakka ginnaaw bu jant bi jógee ba wàngar ci ku jëm côté sow bi boo fi julee ñeenti rakka yoo xam ne yii diggante ba ab sëlmal amu fa ñeent yëpp nga tegale bunti asamaan dañ koy daal di ubbi ñeenti rakka yëpp daal di demandoo asamaan mu ne xaala wax na moom yonent bi ne arbaun ñeenti rakka qabla zuhri jiitu tisbaar ay ba'da zawali bu jant bi demee ba ne ci digg bopp bay bëgg a wàngar ñiku laysa fi inna taslimun waaye nag ñeenti rakka yooyu amul sëlmal de julli globalement la tufta'u lahunna dañuy daal di ubbi ñeel leen abwaaba samaay bunti asamaan ñeenti rakka yooyu julli ginnaaw bu jant bi nekkee ci digg bopp bay wàngar ci ku te diggante boobu boo koy julli amul sëlmal booy sëlmal rek acc dem na asamaan loolu Abu Daawud moo ko solo ba léegi beneen hadiis ñu ne boo xam ne Tabaraani moo ko solo jëlu ko Abu Ayyub radiyallahu anhu mu wax ne lamma nasala rasulullahi alayya ay hayina hijrati ila almadina ra'aytu yudimu arba'an qabla zuhri ay qabla faridati zuhri wa qala innahu idha zalat as-samsu futiyat abwabu as-sama'i fala yughlaqu min babun hatta tusalla zuhru fa ana uhibbu an yurfa'a li fi tilka sa'ati khayrun ba léegi Tabaraani solo na ko Abu Ayyub al-Ansari ci la ko jëlee Abu Ayyub al-Ansari nee na bi nga xamee ne yonent bi gàddaay na Makka ñëw Madina dal sama kër ba jant ba demee ba ci digg bopp bay wàngar ci ku dafa julli ñeenti rakka ba mu jullee ñeenti rakka yi ba noppi daal di ne soo xamee ne jant bi nekk na ci digg bopp bay wàngar ci ku nga xam ne ñoo ngi waajal tisbaar dañuy ubbi bunti asamaan yi yépp ba ñuy julli tisbaar ba noppi duñ ko tëj dama bëgg nag ci diggante boobu ma am fi jëf ju baax ju yéeg asamaan
loolu mooy an abi ayub al ansari jëlee ci abu ayub al ansari mu wax ne lamma nasala rasulullahi alayya ba yonent bi wàccee fa man te defara guñ këram ga ak jumaam ja ca bisub ca jamonoy gàddaayam ga raaytu oo gisoon naa ko yu di mu di saxal faw arba at ñeenti rakk xabla sori balaa julli tisbaar diir bu yonent bi nekk sama kër ñuy tabax këram ga ak jumaam ja te eggagut saxal na dàkk fu jant bi demee digg bopp balaa wa ngar ci ko mu julli ñeenti rakka ay li ma ci nam nag xabla faridata sori bala ñu egg ci faratay julli tisbaar wa qaala mu daan wax ne inna u isa salati shamsu liberté wóor mooy saa yu jant bi tàmbalee jeng jóge ci digg bopp di jëm ci wetu saw bi futiyat abaabu samaa yi dañuy ubbi bunti asamaan yépp falaa yuxlaqu deesu ko ub nag min a ca bunt yooya baabun benn bunt ataatu salla suura ba ba ñuy julli tisbaar bu jant bi wàngal ñi ko lañ koy ubbi ñuy noon daka jàpp ko waajal julli dees ci tëj nag benn bunt ba ba ñuy julli ba noppi mu ne nag fa ana yuhibbu an yurfaa lii fii tilka saati xayrun man nag dama bëgg ci waxtu woowu ñu yëkkatil ma ci jëf ju baax kon jëf ju baax day yëkkati ku dem asamaan jëf ju bon day dem si jiin ca ndi xëriq ak suuf léegi nag ñu jeexale suñu waxtaan ci bunt bi nga xam ne ci la jëf yu baax yi di jaar ci kaw asamaan di yéeg dem ali yi na su waaju baax jooju génnee àddina bunt yi yëpp ay dengoo di jooy tabkil aradi alayhim ka samawaati ma indil la nag dalil ji ndax indil naa la ko ca fama bakat alayhimu samawaati wal ard wa ma kaanu munzarin laa biire ko ñi nga xam ne ñooy samay mbokki taalibe ak jullit ñi nga xam ne dañuy faral di jàng waxi Sëriñ Tuba laa biire ci ñi wax ne asamaan du jooy ngir deewu kenn loolu du dëgg man dama ko dégg ab salafiste wax ko ma dégg ko est-ce que salafiste boobu sax nekkul màkka boo demee ma nga fa de moo na xam-xam bi de màkka la jóge ñëw fi waaw asamaan dina jooy mu nit génnee àddina màkka la jóge ñëw fi de léegi dañuy dem ci buntab asamaan yi dañuy jooy suuf di jooy bu nit ku baax génnee àddina ndax jëfam ya fa daan jaar ak fa mu doon taxaw di ko jëf yàlla moo njëkk a wax ci yëfar yi xam nga yàlla du wax ci détail bu waxee benn sens bi yow yaay dégg beneen bi ci des yonent bi nag daal déggoon beneen sens bi moo tax bu yàlla waxaan ci beneen sens bi mu daal di wax contraire bi mu daal di leeral contraire bi looloo fi indi addis yi moo fi indi addis yi sax Mbàkke Saaxo li weddi addis bu dëppoog aaya kenn waru ko mën a weddi Cheikh nag nee na moom addis d'accord ci benn addis te alxuraan ji da koy firi mu ko neexee moom ni mu ko neexee nee noonu la koy firi imposé nit ñi ne fekk leen ci sama xalaat ji ma xalaate ci alxuraan ndax dégg naa arab te du ma naar di dégg naa arab du ma xuree si dégg naa arab du ma haashimi dégg naa arab yàlla mu njëkk wax fil kufaari baada halaakihim fama bakat alayhim samaau wal ardu wa ma kaanu munzarin gaa yu bon yi doon def lu bon ba alko dee bu ñu deewee asamaan du leen jooy suuf du leen jooy te duñ leen xaare sax nag fu ñu tuubee fu ñu wëlbati ko waate jëm ci mbaax bu waxtu wa jotee rek acca dee nañ léegi nag yow même bu yonent bi indiloon hadis a ngi ñëw nag dana ñëw waaye même bu yonent bi indiloon hadis itam yow yaa war a mën a dégg ne ginnaaw nit ku bon bu deexee mu alakoo asamaan du ko jooy suuf du ko jooy bu ko yàlla waxee yem ci kay yow yaa war a mën a xalaat ne kon ku baax boo génnee àddina asamaan ak suuf lañ koy jooy man su fekkoonte ni asamaan ak suuf duñu jooy ku fi duñu jooy ab yéefar yàlla waxu ko kon dañuy wax ne rek asamaan du jooy ngir deewu kenn waaye ginnaaw asamaan du jooy mukk ci deew ak ku bon bu ko yàlla waxee yow yaa war a mën a wax ne kon kat asamaan dana jooy ci dee ak ku baax
jooyi asamaan ak xiinu niir di taw nag duñ benn gaay nag xiinu niir di taw lañu attee jooyu asamaan loolu mooy problème yi yàlla ne gaay yi ma weddi bàyyi samay ndigal ba génn àddina bu ñu alakoo fama bakat du jooy mukk ale im ci ñoom asamaan wala ardu ak suuf asamaan du leen jooy suuf du leen jooy wa ma kaanoo munzarina te kenn du leen xaaru munzarina kenn du leen xaaru gis nga munzarina jooji di tekki xaaru nga xam ne ci la maanaam li rabbi a nazira waaw baat boobu laa bëgg a indi li rabbi a nazira waaw joone ma si nazira rabbi a nazira jooju nga xam ne moom la nu tekkee nun xool yàlla nazira jooju ci ay ñoom dañ ko tekkee xaar si nag pay intazir nii mooy xaar ma intazir nii xaar ma boobu intasara yantasiru muntasirun jooju nga xam ne munzarina ji ci la jóge te ba ma kaanoo munzarina kenn du leen xaar di leen may ay heure bu seen dee jotee rek dee nañ te buñ dee tamit alako la ñuy def waaye nag asamaan du leen jooy suuf du leen jooy munzarina ji ak naazira jële ca juul yow may sin naazira ila rabbi a naazira jooje si ay ñoom naazira jooju xaar ak pay lañ ko tekkee waaye tekkee wuñ ko wax gis ci ay bët juyoo yooyu ngay dégg ci biir masaay bi yëpp ci loxal arabiya la ñuy juyoo waaye nag addis yonent bi moo war a ñëw atte bu addis yonent bi attee nag ñaan ak addis ba ñoo nekk ci dëgg Tirmisi nettali na ak Abu Ya'la ak Abu Naim ak ñeneen jële ci Anas radiyallahu anhu Anas nee na yonent bi dafa wax ne ma min abdin illa walahu fi samaa'i baabaani baabun yas'adu minhu amaluhu wa baabun yansilu alayhi minhu risqahu fa isaa maata faqadaahu wa bakaya alayhi wa tala haadihi al-aaya fama bakat alayhim as-samaa'u wal ardu wa ma kaanu munzariin Tirmisi dafa nettali ak Abu Ya'la ak Abu Naim ak ñeneen sax jëli ci Anas ibnu Malik Anas ne yonent bi day wax na ne amul benn jaam boo xam ne ab jaam la buy jaamu yàlla fii ci kaw suuf lu dul ni am na ñaari buntam yu nekk asamaan bunt bi ay jëfam yu baax di yéege di dem ci aliyina ak bunt bi wërsëgam di jóge ci boroomam di ñëw ci moom mu ne bu fekkente ni nag dem nañu ba yàlla def jaam ba jóge fa dem bar sàq bunt bi jëf yi daan yéege day seetlu ne Moodu Sekk day jëfam yi yéegatut bunt bi nga xam ne ci la wërsëgam doon wàcce ne Moodu Sekk ba day de wërsëgam yi wàccatut ñu ne bu jëfam yéegatut wërsëgam wàccatut de kon dafa faatu aca ñu tàmbali koo jooy asamaan yi di ko jooy waaw asamaan yi di ko jooy kon tabkil araadi alayhim ka samawaati aaya baak addis baa ngi noonu ay lu mu ci nam nag nee na fama bakat du jooy asamaan wala ardi ak suuf ala mawti kafirin ci deew ak ab yëfër bal innama tabki al ardu li mawtil mu'mini li annahu kaana ya'malu saalihan alayha suuf dina jooy ku fi génn àddina ngir jëf ju baax jamu doon def asamaan dina jooy ku génn àddina ngir jëf ju baax jafa doon yéeg asamaan dina jooy ku génn àddina ndax wërsëgam ba doon wàccee ci boroomam di ñëw ci moom kon asamaan dina jooy ndax yéeg ak jëf ju baax yi waaju baax suuf dina jooy ngir ñàkk jëf ga waaju baax daan taxaw ci kawam di jëf loolu moo tax kóllëre baax na de
ci ku baax war naa am kóllëre yu bari mu ne su ko wax ndax boo ko waxee ñu gise ko neneen waaye ku baax ku nekk fi barab bu baax ni maam Cerno Ibrahim ca Daarul Muxti di fa jaamu yàlla ba jóge fi soo yenoo niiw ba di yóbbu suuf sa day dengoo de yuuxu loole ñuy def de bu leen ko yóbbu fi mu ko doon defee na ko fi añe fii leen bëgg mu defee ko fi waaw kon na ko fi añe li tax ab yonent bu génnee jamono fu mu génnee jamono tëdd fa lañ koy suul nañ ko fa jiima yëkkati seet suuf si du ci d'accord lu baax fu mu nekk ba jóge fa la ñuy bëgg mu des fa léeg-léeg nit génn àddina ñeenu ko di yóbbu suuf si di xàq tay alhamdulillahi rabbil alamin sa mbon gi la ngam jóge nga fii kay alhamdulilahi waaw ñu suuli ko fi béréb foofa nag long ko fay nekk maa roq waaw bu demee wut noonu nag roq ñëw ne ko kaay nan la sànni fi leen fii loo fi ne ndax suuf su baax si ku bon du fi ne ak ka jafe dégg moo tax damay wax ne man fu ma dee suuleen ma fa rek su ma dee ku baax suuf sa bëgg su ma dee ku bon Tuubaa mucc loolu moom bis bu nekk dama koy wax waaye nit ñi duñ ko dégg ba léegi ñu indiwaat beneen nettali boo xam ne ibnu abi dunya moo ko nettali ak ibnul mundir ak ñeneen mu wax ne an aliyun radiyallahu anhu annahu qaala inna al mu'mina ida maata baka alayhi musallahu min al ardi wa mas'adu amalihi min as-samaa'i summa qara'a fama bakat alayhim as-samawatu wal ard wa ma kanu munzarin ay al kuffar sidna ibn abi talib babul ulumi wal qatan abu shirafil anjumi ana baytul ilmi wa aliyin babuha wax na ne nit ku gëm yàlla di ko jaamu saa yu génnee àddina julleekaay ba mu doon toog di julli daf koy jooy waaye yéegukaayu yéegukaayu jëfam ju baax ja daan dem àlli yi na itam asamaan yi mu doon romb ñu di ko ñaanal yàlla ñëpp dañ koy jooy da ngay seet nga génn àddina asamaan yi nga xam ne wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa huwa ñëpp dengoo di la jooy lu ngeen di jooy moo du sekk ma nekkoon àddina di jàngal xuraan di salaatu ala nabi di julli taxawal julli di woor weeru kor di aj makka di moode léegi nag yiw mi fi daan jaar ak xet gu neex ga ca nekk dootuñu ko gisati asamaan sépp dengoo di jooy tabkil aradi alayhim ka samawaati ba si daal ibnu abi taalib waxe loolu daf caa teg nag fama bakat alayhimu samaau wal ard ñu bon ñi moom bu ñu deewee asamaan du leen jooy suuf du leen jooy kon kii wax ne suuf du jooy ngir génn àddina kenn asamaan du ko jooy ndax yonent bi ba doom ja faatoo yàlla ji xiin booba asamaan yi àddina si niir yi ci kaw asamaan ñoo xiinoon di taw waaye asamaan sa yàllay wax bokkut ak si dafa am sama dunya ak samawaatil ula ahadu samawaatil ula ñooy dengoo di jooy bu nit ku baax génnee àddina loolu moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne xuqal bukaahu ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim kassamaawaati xuqal bukaahu ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim kassamaawaati abki alayhim warju fil bukaa'i gadan ridwaana man fiiha buubil xalaawaati yaa laxfa nafsi ala faqdil akaabiri man xaabu li rabbin da'aahum lil uluwaati tabki layaali alayhim wa shuuru maan مثل العسي بوجد كالخدوات كانوا عبادا بتاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمنات تبكي ليالي عليهم وشور معا مثل العشي بوجد كالخدوات سبحان ربك بسم
foofu la muxaddama ji di yem bu ñu dikkaatee nag ñu doon dugg ci téere bi waaye li ñu doon def yi yëpp taqdim rek la woon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu